Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. man maa ngi tudd docteur Aram Ndiaye maa ngi nekk pédiatre ci hôpital régional bu Diourbel ñu ngi rafetlu tey teewaayu monsieur le maire ak délégation wam di remercier suñu kilifa yi fi nekk suñu directeur ak toute son équipe di kontaan ci tey mbégte bi ñu indi ci xar kanamu xale yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu leen di faj ak seeni waajur di profito ci ñëw bi nga fi ñëw lancer un appel pour ñu jàppale leen ñu gën leen a gersu gën a yombalal accès soins yi nga xam ne moom lañ fi nekkee surtout malade yi nga xam ne dañuy ñëw lu bari hôpital ci seen diirub dund lu mel ni ñu am drépano SS yi malade yi am asthme ak ñeneen donc vraiment rafetlu nañ teewaay bi te ñu ngi leen di ñaanal yàlla mu fay leen seen taxawaay te yàggal leen fi suñu kanam. C'est Matar Ndiaye représentant personnel ci conseil d'administration li ñuy njëkkee rek mooy jërëjëf nag baat bu gàtt la waaye ku ko jëfut desu la ko waxal kon dañuy jaajëfal monsieur le maire ak équipe municipale bi mu àndal ak conseil yi ko topp ak ñëpp ñoo xam ne jàpp nañ ci bis bi ba wax dëgg ñu mën a réunir cadeau yi ñu indi tey pour jagale ko bégale ko ñi nga xam si xaj na yàlla dafa def tey heure bi waroon leen a fekk seeni kër ñu ànd ak seeni waa kër ak seeni njaboot ak xale koñ ba te xaj na yàlla def tey seen wéradi mayu leen ba ñu nekk ci lalu hôpital kon bu leen xalaatee fekk si leen pour bëggal leen wan leen ci société bi ngeen bokk wan leen tamit ñi ngi dund ba tey donc loolu dafay doon lu ñu rafetlu loo xam dafay jàll ci suñu biir xol neexuñu lool pour wane ne wax dëgg tamit lii duñ ne guléet ay ati at yaakaar naa saa su ne waxtu wi ni monsieur le maire ànd na ak ay équipe am ak journalistes yi ñëpp ñu gunge ko pour ñu ñëw manifester encore lii nga xam si moom la jëmale ci xale yi te mu am solo lool te ñu koy rafet lool au nom du personnel yëpp ñu ngi koy jaajëfal di jaajëfal équipe municipale bu baax a baax. effectivement loolu docteur wax na ko ci wàllu paj mi xam nga paj ku ne xam na ni diis na waaye nag lu mënta ñàkk la ndax jarag gi bu tëddee il faudrait que ñu bind analyse il faudrait que ñu bind ordonnance loolee nag. souvent ci zone bi ñu nekk dafay xaw a doon lu xaw a difficile ndax xaj na koom gi ak doole gi mayew ko waaye nag yéen ji mi ngi fi kon xaj na ñun pour li résultat mën a am ci li ñuy def nga commencé di faj ba ca digg ba yenn saa ay parent bi dootul am lu mu ko àggale da ngay gis sax kuy bind ne dafa bëgg ñu defal ko décharge fekk ni docteur bi yéene moo doon mu faj malade ba mu dellu ci sago waaye décharge da nga koy dégg mooy man kat manatuma amatuma lu ma continuer paj bi daal damay jël sama gone ma yóbbu ko loolu nag du neex fajkat bi mais du ci man dara bu boobaa mais day obligé rek defal ko décharge pour mu ñibbi kon nag dañuy sàkku ci suñu kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla dénkit wax dëgg ñuy saytu te santé compétence transférale moom lu ñu mën a jàppale yenn saay ci njaboot yooyu di fi nekk pour que effectivement seen paj mën a ñoŋ ñu tàmbale ko ba ni muy jeexee te doon ci am benn jafe-jafe yu mën a génn ci jàmm ak salaam jotaat seen bopp loolu it wax dëgg dana doon loo xam si danañ ko ñaaxaale kilifa yi ñu di ko sóoraale ci loolu leen mën a jàpp. D'abord maa ngi remercier ñi fi teew yëpp mais du ma remercier docteur remercier naa tout le personnel ndax bu mu fi nekkee ba tey ñu ngi gis mu ngi def liggéey bu am solo bu remarquable vraiment su ma ñëwee ci hôpital bi laay maa wax dara war naa ko sant gërëm remercier ko moom ak équipe am remercier Matar Ndiaye mi nga xam ne chaque fois foo ko fekk mu ngi défendre personnel di défendre santé di défendre lépp ba mu gënal ko léppam di remercier aussi major di remercier aussi médecin bi nga xam ne moom lañ fi fekk chef de service di ñaan yàlla xale yi tamit yàlla na yàlla wéral ñoom ñëpp def di rek bu heure bi jotee gis nga am na ku ma xool léegi dañ ko seet ma fa neen papaam après léegi est-ce que doomu yóbbu manège le docteur doon wax léegi ñu ko manège bi ñëw na sax fekk la fi mu kontaan lool donc li amoon solo mooy yàlla defal nañ ci sutura ak Père Noël fexe ba soutiré ay sourire ci xale yi nga xam ne ñu ngi souffrir mu metti mais ñu ñëw gis ñu bees kafre te loolu mooy lu am solo parce que bu ñu nekkee ci jàmm di kontaan amal ne am na ñu feebar te nekkuñ ci jàmm il faut ñu penser à ces gens là moo tax aujourd'hui ñu ngi def fête yu rëy di taal ay pétard xale yëpp ñu ngi ci manège di fo mais ñii vraiment ñu war leen a xalaat xam ne ci la ñu waroon a bokk
kon su ma ko waxee ànd ak waa mairie bi ànd ak adjoint maire yëpp ak conseil ñoom ñëpp mooy Ndeye Sène Koutaay ak Papis ànd ko ak gaa yëpp ànd ko ak yéen journalistes yi koy relayer loolu taw feex rek lañ ciy jële di ko rafetlu wax baax dégg naa aussi li docteur wax moom laa koy laaj naa ci liggéey ak docteur bu ñu fi jógee léegi nañ organiser wu ndax wax na dëgg des fois ñu bari ñu bëgg a génn am problème transport donc pour yombal la yenn dinaa toppatoo 500 000 ma gis ak docteur ñu mën ko bàyyi fii quoi mu nekk lu informel pas lu formel da nga xam ne dem na ba am problème mu jafe yow nga bëgg bind xale bi amul mu daw gauche droite yow xamoo nooy def ngeen nit ci copp dem jëndal ko taxaw bariwul nag waaye nag soññ la rek ak junj la nga xam ne dëkk bi ñu yëpp ñoo ko bokk docteur wax na ñu ngi invité yëpp nag bonne volonté yi kenn ku nekk mu xalaat ne hôpital bi ñun def ñu soxla am nañu yéene bëgg nañu ñoom ñëpp mais lépp nu mu war a doxee sunu borom rek ko mën a matal yàlla na ko matal. vraiment pédiatrie bi ndax ba mu ñëwee gis naa set na wicc gis naa lépp jaar na yoon loolu lépp bu amee docteur aussi daf ci jouer un grand rôle vraiment major ak docteur di la remercier aussi di ñaan yàlla xale yëpp ñi fi fekk ak ñi fi ñëwaat yàlla na ñëpp wér ñibbi seen kër en tout cas wax bi loolu rek la woon mooy fexe ba xale yi xam ne tey jii ci feet gi la ñu bokk malgré feebar nañu fekk nañ ak docteur kon nag bu docteur bu ñu ubbalee buntam nag il faut ma sant ko nag bu baax parce que mënoon na ñëw mu doxe neneen waaye dafa xam ne rek li ko war ak moo ñu war en tout cas tamit dañuy gën a waxtaan ak docteur sur le plan social ñu jéem a seet aussi nan lañ gën a ma waxtaane waate pour gën a mën a accompagner tous les malades parce que là mais nag compétence am c'est des compétences transférées ñun dispensaire rek ci la ñuy liggéey temps yëpp mais docteur mais hôpital conseil départemental mais malade bi aussi dafa universel malade bi xamuñu fii la ne fee la ne kon ñu dañoo war a intervenir un peu partout moo tax ñu ci jógee ñu waxtaan ak docteur loolu dafa am solo parce que gis nga dégg naa ko sa biir kàddu léegi Matar wax na ko fii am na ñoo xam sax am na lu ñu jënd tey ordonnance te loolu daf fi am c'est difficile kon donc yàlla na ci ñëpp jàpp rek di ñaan yàlla aussi ñu dugg ci année 2025 yàlla nañ ci def ànd jàmm ak salaam tous les malades aussi ñu wér hôpital bi tamit mooy suñu hôpital mu mën ci hôpital yi nag mu taxaw mu dëgër ndax kenn ku nekk nag boo ñaanalee sa bopp dara ne aussi ñu ngi ñaanal docteur ak médecin yi ak ñëpp xale yi yàlla leen yàlla wéral bu baax seen famille tamit ak seen parents yi taxaw leen fii mu neexul ci xol sa doom di am métit donte yàlla na yàlla dox xol muñ donc loolu laa doon wàcce kàddu di remercier waa mairie bi di remercier ndax yàggul mais gis nga ñoom ñëpp dañ cee taxaw en un laps de temps ñu régler mbir ba mu jeex di leen sant di sant journaliste yëpp nag di sant ñëpp. Bokar Sow, directeur de l'hôpital Heinrich Leuquier de Diourbel. Bon, avant tout d'abord, je vais commencer par rendre grâce à Dieu. Il nous a permis d'être là tout au long de l'année 2024. Mais aussi présenter mes vœux les meilleurs au personnel de l'hôpital de Leuquier, aux patients qui sont passés par là et à leurs parents. Je pense que cette activité d'aujourd'hui, c'est une activité qui nous va droit au cœur. Droit au cœur parce que l'hôpital est complexe. L'hôpital est chargé de plusieurs missions. Missions dans lesquelles il fait partie de maintenir les patients dans un état de bien-être, mais aussi dans un état de bonheur. Comme vous le savez, nous sommes au service de la pédiatrie. Au service de la pédiatrie, nous avons trouvé des enfants cloîtrés et bloqués. Comme vous le savez, un enfant, en tout cas dans la vie de tous les jours, le lit, ce n'est pas son fort. L'enfant est destiné à jouer, l'enfant est destiné à faire ses courses, l'enfant est destiné à s'évader. Malheureusement, pour les enfants de la pédiatrie, ce 31 décembre ne les trouvera pas en ces circonstances-là. Donc c'est quand même un bonheur pour nous, que le maire puisse venir avec son équipe pour égayer ses enfants. Je pense que, en tout cas, c'est une tâche ou une activité qui a une grande portée pour nous en tant que direction de l'hôpital, mais pour le personnel, spécialement aussi pour le personnel de la pédiatrie, mais aussi pour les parents des enfants qui sont là. Je pense qu'aucun parent n'aurait souhaité quand même que ce 31 décembre à minuit, ça se trouve dans un lit à l'hôpital. Mais malheureusement, Dieu faisant ce qu'il a envie de faire, nous ne pouvons que nous y plier, mais quand même, on peut aménager en tout cas leur douleur
et leur mécontentement par rapport à pour ces gestes-là. Je pense que c'est un acte fort, un acte très important auquel nous invitons quand même les autres partenaires aussi de l'hôpital, mais aussi tous ceux qui ont les moyens quand même de venir en appui aux hôpitaux. Parce que l'hôpital, les soins, c'est une dépense à laquelle on ne s'attend pas souvent, parce qu'on peut programmer un mariage, on peut programmer un baptême, mais les soins, c'est énormément coûteux, mais les gens ne s'attendent pas souvent. Malheureusement, à la pédiatrie aussi, les enfants viennent pour rester pendant longtemps. Donc, ce qui fait que souvent, les poches sont trouées, les parents n'ont pas souvent les moyens, ils ont besoin d'assistance. Je pense que sur ce, je vais appeler quand même les bonnes volontés de Diourbel pour qu'ils passent davantage, qu'ils aient un œil encore plus important pour l'hôpital et surtout pour la pédiatrie. Parce que les enfants, quand même, c'est très compliqué leur prise en charge. Il faut que les gens viennent souvent en appui par rapport à ces enfants-là. D'abord, maa ngi njëkkee sant suñu borom ñu may fekkee atum 2024 bi yëpp ñu nekk ko ci wér ak xel mu dal te ñaan yàlla aussi 2025 bi dàq fuuf 2024 bi mu dàq ko pour hôpital Lukki ak personnel am mu dàq ko aussi pour ñi am soxla hôpital Lukki. Je pense que soxla hôpital mënut a ñàkk mais dañu ñaan yàlla saa yu fi nit indee soxlaam doon soxla buy faju mu ko taxaw ci anam yu mu gën a kenn bañ ci am lu ko metti. Je pense que en tout cas ci loolu laay commencé sama kaddu li ci topp mooy lii nii lu ñuy santé mère la lu ñu neex la ci lu ñuy bànneexu la parce que comme ni ngeen ko xamee fii palaasu xale yi la xale ñaareel dañ naan la bu tëddee rek am na lu ko jot te fii malheureusement xale yëpp dañu tëdd ci moment boo xamante ni seeni morom yi ñu ngi ci biti di fo ñu ngi ci biti di dem ci manège yi ñu ngi ci biti di def seen 31 décembre donc xale yi aussi yeeyoo nañu as tuut aussi ñu may la tuuti bànneex ci seen nekk bi fii léeg-léeg hôpital li muy def day bëri trop ba yenn yi du ko mëne donc yu mel nii su amee ñun daf ñuy arrangé te def fi ñuy wax ñu di ñaax maire moom ak ñi ko mën vraiment ñu aadowoo ko ba Diourbel hôpital Diourbel du doon rek lu ñuy bàyyee ak loxoy nguur gi wala lu ñuy bàyyee ak loxo conseil départemental wala lu ñuy bàyyee loxo direction hôpital. Je pense que am nañu yàlla tanelee ñeneen ñi il faut que ñooñu aussi ñoo di ci dugal seen loxo parce que man lu ma bëgg malade sama xam-xam rek laa ko mën a jox munu ma génnee xaalis di ko jëndali garab munu ma génnee xaalis di ko jëndali lekk munu ma génnee xaalis di ko jëndal couche donc yooyu il faut que ñi yàlla xéwale ñu ñëw jàppale ñu ci wàll boobu ñu xam ne bokk as tuuta ngi fii loo xam te ne lii mën nañu ko dimbalee malade jërëjëf. waaw ci wolof donc dañuy d'abord au nom du médecin chef sant monsieur le maire ak équipe bi nga xam ni ñoom la àndal tey pour ñëw fii ci centre de santé bi pour joxe vraiment li nga xam ne mooy cadeau xale yi nga xam ne ñu ngi hospitalisé fii ci pédiatrie bu centre de santé te Diourbel. Je pense que geste la boo xam ni geste bu noble la geste boo xam ne suñu borom vraiment daf koy souhaité tout un chacun ñu inspiré wu ci geste boobu parce que ñun ñëpp ku ci nekk yaa ngi ak sa njaboot vraiment dem ci manège dem ci salle de jeu yi ñoom ñu am initiative xalaat ni am na ñoo xam ne ñu ngi ci béréb fajukaay yi vraiment yàlla def natu leen ñu feebar ñoom ñu xalaat boole leen ci fête bi donc geste boobu rek vraiment quelque chose bu am solo donc dañ koy ñaanal ko ak équipe bi mu àndal yëpp yàlla suñu borom jàppale leen ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci mairie bi. Je pense que c'est pas la première fois dañuy am ay dons des fois dons de médicaments dons d'équipements yëpp daf koy indi fii donc tey su répété encore geste bu mel noonu dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal aussi di ñaan ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci commune bi ñu ngi ci département bu Diourbel bi ñu inspiré wu vraiment ci geste bi nga xam ne maire bi mu ngi koy def te loolu yëpp xam na ni mission mooy jàppale askanu Diourbel. Je pense que mu ngi koy dox di ko ñaanal suñu borom jàppale ko liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def fii ci département bu Diourbel.